maa ngi jégalu man kat li ma def kenn xamul noonu doon ok maa ngi jégalu Sëñ Fallu mi mu tudd li ma ciy wax mooy maanaam Sëñ Fallu mooy man li ma ko jàppee noonu laay faral di wax li sëñ bi doon wax léegi ne murit bi dafa war a buy jàng xasida gi fexe muy di ko kii maanaam murit bu ne da ngaa war a fexe bay tekki bay di maanaam loolu mooy kii mooy Sëñ Fallu noonu la meloon waaw ginnaaw bi ko Sëñ Tuubaa defaree lim daa wax ne maa fi mag maa fi raw mooy moom ni mu magee noonu la magee ci lépp noonu la rawee ci yàlla waaye gis nga baatin bi Sëñ Fallu baatin bi li muy fees mësee suta gis ko mu yàq maanaam mësuñu koo gis moom Sëñ Fallu maanaam dana am nag ñu yàqoo ci moom fii ne gis nga masaam ku ñëw ci moom di ko wax kenn ci ay gaay koo xam ne day def lu bon Sëñ Fallu di ko wax maanaam bi mu ko wax ne ko kii war ngaa jëfandikoo dina ndax dem na bay weddi yow wilaaye gi la yàlla may di wax ne bu fekkee mën nga dara nga def ko mu ne ko waaye man bañ may defar ku mel ne moo ma taxoon gis nga mooy defaru Sëñ Tuubaa gi di feeñ ci nun nga xam ne dañuy tàqalikook mer moom noonu la meloon damay faral di wax ne mooy misaal moom Sëñ Fallu mooy misaal mu leer ci murit bi ni mu war a fexe ba du ñàkkuk taalibeem tey rek yaakaar naa maa ngi koy wax mooy Sëñ Fallu daa am dara ja gën a rëy te mooy doon doomi Sëñ Tuubaa jaay ko ngir mën a doon taalibi Sëñ Tuubaa léegi ñun dañuy doon taalibi Sëñ Tuubaa ci biir taalibe gi ñu nekk ci liggéey Sëñ Tuubaa yi ay daraja dikkal ñu ci ñu topp daraja yooyu ba ñàkk taalibe gi gis nga moom sëñ bi moom Sëñ Fallu daa doon doomi Sëñ Tuubaa am daraja yi doon doomi Sëñ Tuubaa daal ne ko bientu nubuwwatiya bil iraada léegi jaay naa la ko jënde ko ak taalibe ngir mën a doon ak taalibe Sëñ Tuubaa di ko defar nga xam ne léegi doon darajee doon doomi Sëñ Tuubaa la joxe ngir doon ak taalibe léegi ñun ne da ngay gis koo xam ne day jàng xasida wala muy waxtaani Sëñ Tuubaa wala mu melokaan woo xam ne Sëñ Tuubaa da koy tofal ay nit ñu topp ko topp googee ñu koy topp mooy tax bu dajenteeg ku mu war a wormaal ngir Sëñ Tuubaa wala lu mu war a wormaal ngir Sëñ Tuubaa bañ darajaam sippiku dana tax mu ñàkkuk taalibe kon gis nga ñun dañuy téye daraja ba ñàkkee ci taalibe moom daa jël daraja ji gën a roy joxe ko ngir amuk taalibe moo tax Sëñ Fallu maanaam Sëñ Tuubaa daana wax ci moom yu bari yoo xam ne am na ci yoo xam sax léegi neexutoo wax waaw moo tax ku amoon tawféex ci Sëñ Tuubaa la murid yëpp it ameel ko njukkal gis nga ba ko sëñ bi ne ba mu bindalee sëñ bi kaamil yu bari yu sëñ bi bind la woon la te sëñ bi tànn ci bosom keroog daa wax sëñ bi ne ko bég naa bég moo xam ne fàtteloo na ma naqar wa ma amoon ca sama kaamil bu njëkk ba waaye gis nga Sëñ Tuubaa daf ko defaraat gis nga foofu la sëñ bi dindee ci moom naqar waaye neen sëñ bi dana ko tuub ko ci sensé mu tuub ko sëñ bi ne ko ak du jullit du denc aw naqar ci xolam ba bis ba del si waaye neen li ma xamal ne ñor na sëñ bi neen ba muy génn kees gi maa ngi dégg sëñ bi di ko baamu ak jullit du denc daane ko waaye yow sa borom nee na nga bindal ko mu ne ko nag moom bu ma bindaloo damay fay mu ne ko loo bëgg mu ne ko naa ko bindal ba noppi bi mu ko bindalee ba noppi nag mu ne suñ bi jël kaamil bi seet ko ne ko sa borom nee na mel na ni mu bëgg nee na nga wax loo bëgg boobu ñëpp dana ko ku xam saw tur rek waaw ku xam saw tur rek sama borom jëkkal gis nga ko yaatu moo tax ginnaaw Sëñ Tuubaa da daa wax ne maanaam àgg naa ci Sëñ Tuubaa foo xam ne fu Sëñ Tuubaa def dara mën naa koo yokk ba fu waay toll di ko séen waaye mën naa koo dindi ba kenn dootu ko gisati waaye gis nga taxul mu mas a yàq defar rek la mas a def moo tax faral di wax ne gis nga sëñ bi ni muy junjee gaayam yi ci biir xasida yi nga xam ne dangay gis mu naan as-saalih alladi yukammilul amal moo loolu di feeñ ci Sëñ Saalih yaa waasi'an wasatali bi murtada loolu di feeñ ci Sëñ Murtada diftu nu mu ko waxee sax de ni mu wax ci Sëñ Muntaxa mun na alayya bi ulumin wa amal bil muntaqa gis nga yooyu day feeñ muy dem gis nga bi dee Sëñ Fallu waxfir li man banaw binaaha rafian waxfir li man amarahum bihi jami wali jami man aanahum ala binaiha alladi bi fadlika atala nga xam day mel ne Fallu Mbàkke ji sax de loo ko sëñ bi wax yàgg na kon moom bokk na ci li ñu war a jàng ci moom mooy loolu waaye mooy tegginu ak mën a muñ gis nga ñun murid yi nii ñu bari ci nun buñ amee pas-pas faaw yàlla nattu leen la ma koy faral di wax ne borom pas-pas yi dama leen ñeewantal ndax danañ mën a muñ nattu bi ndax saa boo ne jébbalu naa tamit dëgg suñ borom day wane luy tax na dëgg la dalay teg natt ba nattu yi fés ñëpp gis ko muñ gi nga koy muñ yokk sa taalibe loolu aw lay doon
qaalatil a'raabu amanna qul lam tu'minu nu mu ko waxati walakin xuulu aslamna wala maa yadxulul iman fi qulubi ndax lan bala moo nangu ne maanaam iman gi mi ngi ci xol bi ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanun wa laqad fatanna alladina min qablihim fa la ya'lamanna allahu alladina sadaqu wa la ya'lamanna alkaadibin da lay natt ba noppi. moo tax borom pas-pas yu bari ci jamono ji ñu bari sax léeg-léeg dañuy dugg ba yàgg ñu génnaat te gis ko day sóobu ci dox ci xasida yi wala dox ci mbirum Sëñ Tuubaa jamonoom di naqari mu mel ne lu mu jëm gis gaañi ñoo koy gën a dox day mujj jàpp ne moom li mu nekk nii moo koy tardeel mu daal di delluwaat ginnaaw. gis nga Cheikh Mamadou Fadal dem na ba doon xalifa Sëñ Tuubaa doo ko tàqaleeku naqariku jamono maanaam naqarik jamono da koo jàpp ba ni mu doonee Sëñ Tuubaa waaye bi àdduna ak lépp dikkee yi taxu koo bew dafa gën a dëgmal Sëñ Tuubaa. gis nga wax na sëñ bu sone ko maag yow nañ ko waat ne ko àdduna lépp dikk na mu ne ko waaw mu ne ko nañ mel ne ku woor ba ngoon jot maanaam ñu indi la ndox mu sedd. gis nga murit bi kon war naa jàngee ci Sëñ Fallu mën a muñ ci bi mu amee pas-pas ñu koy nattu te jotagut ca mbir ma waaye bu jotee ca mbir ma it mu gën a dëgmal Sëñ Tuubaa. gis nga Sëñ Fallu lépp daa ñëw mu gën a dëgmal sëñ bi ndax loolu li muy tegtale mooy àgg ci sëñ moo yëmb. Sëñ Tuubaa daa wax ne damay daw àdduna jëm ci suñu borom ba yàgg suñu borom ni ma taxawal ma taxaw àdduna ñëw wër ma nga xam ne balaa kenn mën a accès ci man daa jéggi àdduna. gis nga kon bokk na ci li ñu royee Cheikh Mamadou Fadal mooy mën a muñ bu muñ jotee waaye jekku say noonu mën leen a jéggal loolu itam yàlla da ko koo defal. maanaam sa bàyyi Ceerno Fall ba mu koy tagg bokk na ci li mu waxoon ci loolu maanaam yi mu am yooyu moo ko ma sàmm. kon loolu roy maanaam ñoom dañ leen di jël li may faral di wax ne man njabootu Sëñ Tuubaa gi ak seex yi ñun murid yi war nañ cee weesu parloo jàppee leen ay bind ni bayiti xaside yi. maanaam Sëñ Fallu ñëpp a ko bokk ki dul ab jullit sax war naa am lu mu jële ci moom ndax day wane li nekk ci Sëñ Tuubaa. Cheikh Ibra Fall loolu lay wane sëñ Massamba Diop Sam loolu lay wane kaneen ak kaneen loolu lay wane Cheikh Ibra Sarr du ay jëmm yi ñuy tudd naan diwoy seen ndey ak diwoy seen baay waaye ay ndab yu Sëñ Tuubaa duy lañ nga war a xool lu ca ne nga mas ko gis nga moo tax Cheikh Mamadou Fall loolu lañ war a jànge ci moom bu wér a wér a wér nga xam ne moom lépp daa daje woon ci moom waaye mësta fayu mësta def nit lu ko naqari waaw ku masaa ñëw day mën naa kaf ak yow ba jàngal la gis nga ci anam yu bari ci ay misaal bu ñu ko doon topp mën naa bari lool waaye kon jàppe ko ëpp royteef boo xam ne bu ñuy roy ci moom la maanaam li ëpp ci li sëñ bi bëgg daf ko def lépp sax ba noppi jeex ci moom. danaa koy faral di wax ne misaalum bëgg Sëñ Tuubaa Sëñ Fallu doy na ci misaal maanaam li ma doon wax léegi ci sëñ Saïd nga xam ne loolu la wax maanaam mooy Sëñ Tuubaa def Sëñ Fallu mooy gis nga moom li mu wax bëgguma doon doom juy doon daan ne man duma dara sax naa jeex ci moom rek mooy dafa bëgg Sëñ Tuubaa ba moom gisatul boppam Sëñ Tuubaa lay gis ci boppam. sëñ Mahmoudan Koso daf daa wax ne Sëñ Fallu mësta jëfandikoo ak wilaaya ñu ne ko kon lu mu daa def mu ne bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa moo tax loo ko mësaa wax mu wax ko sëñ bi rek maanaam ci bëgg Sëñ Tuubaa la daan jëfandikoo waaye mësta jëfandikoo ak wilaaya. Sëñ Fallu yi tegtal la ci ne yoonu Sëñ Tuubaa yoonu wér la tegtal la ci moom ndax dem na ba àgg ci am kun fayakoon te ci barkeb Sëñ Tuubaa la ko amee. murit bu ne it war ngaa fexe ba doon tegtal ci ne yoonu Sëñ Tuubaa yoonu wér la maanaam am ci yàlla loo xam ne ñi jamonoon tey yow te ànduñu Sëñ Tuubaa duñ ko am waaye Sëñ Tuubaa amul morom fi ne Sëñ Fallu doy na ciw lay waaye nag yow murit bi ndax doyagul nga ciw lay bu fekkee yow ñi nga jamonoonteel ñoo la man ci yàlla ñoo la man ci diine ñoo la man ci lépp lu baax yow boo ne Sëñ Tuubaa amul morom yow amoo foo ko teg maanaam Sëñ Tuubaa amul morom murit bi da koy teg ci ñim jamonoonteel man ci yàlla luñ mënul waaw ba noppi boole ci ay teggiin ni nga ko doon waxee mooy Sëñ Fallu mooy koo xam ne mësuñoo dégg mu tontu nit baat bu naqari ndax Sëñ Tuubaa loolu daf koo tere woon ku ne rek dana la dimbale ba jariñ la rawatina ku koy noonu wala ndax ku ko réere rek am teggin yooyu sax moom laay daanee la maa ngi jéggul maa ngi gudde laa teggin yooyu Sëñ Tuubaa jëm boppam danaa koy faral di nettali ku ami teggin la sëñ mag bi te teggin yooyu ci ñëpp la ko daa seet gis nga sëñ Moussa Ka am na fu mu koy junj yaakaar naa ba muy wax ay tegginam ne dafa bari woon kersa ci ñëpp ku yàlla bind rek dafa amoon ci yow kersa waaw dafa nekk te rafet jëf du waxaa te réexul bari teggin ci ku mu gis ngir boroomam dafa bari woon teggin waaw dane rafet jëf
bari xorom saf xorom du waxaate réewut maanaam fu masaa wax ree bari teggin ci ku mu gis ngir boroomam teggin yooyu ba bi mu demee ba yonente bi àggale ko it daa wéyal teggin yi sëñ Baaxir Buso am na ko ba nettali ko moo ko nettali nee na sëñ bi daa nettali sëñ Mbàkke Buso lu yéeme am sëñ Mbàkke sëñ bi daf ko daa nettali ay mbir te léeg-léeg sëñ bi daf ko daa kale maanaam sëñ bi ci mbaax gi daf ko daa doomu bàjjen ak doomu nijaay ci moom gis nga mas naa sol sax lu rafet moom sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Mbàkke Kandi ñëw ci sëñ Tuubaa bi ñëwee sëñ bi gis leen ne leen indil leen ma sagari njaam ya ñu ne ko yow koy Mbàkke yu yees rek mu ne déedéet sagar ya laa soxla bañ ko indee mu juk ko nii ci kanamam daa ne li ma ci jublu mooy bëgg ngeen xam ne li yàlla def neex na ma waaw mooy bokk gi moo tax mas naa wax sëñ Mbàkke Buso ne ko Mbàkke Buso yow war ngaa sant ndax am nga jaam bu ne boo xam ne bu ne woon sa war a fayal mu fay muy moom bis nag sëñ bi dane ko Mbàkke Buso yéege naa kilifa mu ne ko Mbàkke nu mu demee mu ne ko suñ borom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li ma doon jëmee ci moom daa tax bis mu ne ma yow lu ma la bëgg a fayee rek xeeb naa ko waaye dama lay jéptaan ak suñu borom nee na daal di wax suñu borom ne ko am nga jaam boo xam ne ci xeeti bëgg ma ak sopp ma ak tagg ma suñu borom waxanteeg moom ci melow jamaal bokk mel ne kuy kaf ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ko jaam boobu de moom xanaa mbiram war naa doy waar rek ma koy indil ma gis ko tax moom mi ngi gis lépp Sëñ Tuubaa nee na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñëw ne ma wuyul sa borom ci teggi ni gis nga sëñ bi ne ko nee na ma ne ko ci sartum nga jiitu ma topp sa ginnaaw waaye gis nga néew ko nañ dem néew ko maa ngi dem néew ko nu may def fa dem dana ko waaye ci sartum rek nga jiitu ma topp sa ginnaaw nee na biñ ñëwee ba agsi nee na su Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa jàpp sama loxo ma topp ci ginnaaw nee na bi ma xëccee di ma xëcc ba ma agsi ci sama borom dama xëcc ba ci kanamam ma taxaw ci digganteem ak borom nee na suñu borom di ma xool ba yàgg ma ne ma assalaamu alayka ya xadima rasulillah nee na mu wóor ma ne bu ma ne ko allahu assalaam ba ma ko fayee nuyoo mbir xew nee na ma wëlbatiku ne rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa aleykum salaam ya rasulullah gis nga teggi nii yàlla moo ko nuyu ne ko assalaamu aleykum ya xadima rasul waaye teggi na muyu ko muy fay yàlla direct da koy jaare ci jëwriñam mu rasulullah sallallahu alayhi wasallam nga xam ne yonente bi la fay nuyoo yonente bi fay yàlla nga xam ne bi ma defee noonu suñu borom daan dana rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ko jaam bii de loo doo wax ci moom rek gis naa ko daane ko waaye li ngay def mooy da ngay jóg ci toogaay bi jox ko moom mu toog te nga ñëw fi ma nekk man mi amatu bi yama mu woy jàll fa neen daane ko yéege naa kilifa sëñ Mbàkke ne ko yéege nga ku gën a màgg kooku kay salaamaaleykum wa rahmatulah